Firawna laqab la ci képp koo xam ne moom nga xamaale xatu moom nga Misra naka ñuy waxe Kisra képp koo xam ne moom na Paris ak Kaysar képp koo xam ne moom na Rome Subban képp ku moom Himyar Xaaxaam képp ku moom Turk laqab bi ay nguur la Firawna bii nga xam ne mooy Firawna Muusaa mi Walid ibn Misab ibn Rayyan la tudd rek ñu ne ñeneen téeméeri at ak lu topp bés bu set dina lekk gëlëm te dana am ñeneen ci guddi soo dem àll ba bopp musu ko métti na mës na feebar moo taxoon mu beew bay woote ak yàlla Firawna mi rek ma nga dawe woon ca Asbaana ñëw Saam bu ko liggéey amul bu ñëw Misra fekk réew ma ñàkk dogal lool tam taseeg jamonoy mbas mu daal di dem ca dugóoba ay nit ñëw di suuf di gas ci bàmmeel mu ne bu ngeen gas sofay leen ma juróomi dërëm ñu daal di juróomi dërëm jox ko keneen ñeneen ñëw mu laaj mu ne kenn du gas bàmmeel dafay loo ma juróomi dërëm ñu fay ko ñu di ko def ñetti weer ba dajale ci magasin doom feesal ci dërëm kenn des nag aw ñu ñëw di gas mu laaj leen juróomi dërëm ñu ne ko yow ku la fal ba ngay laaj li lànk nañ liñ la jox mu kuloog ñoom dañ indi ko ca buur ba buur bi ne ko waaw yow li ngay def la ko sant mu ne ko dama bëggoon ñu indi ma ci yow ba ma wan la ñàkk dogal bi nga xam ne moo nekk ci sa nguur gi ñetti weer yi dajale naa fi lii ci alal indi alal ji di jébal ko Firawna ne ko nag ma fal ma amee la sa politique nguur kon danaa la def danga ma fekk may ki nguuru te duma la furu te danaa la laaj biir Firawna daal di nangu fal ko ñu dal di ko noteel soldaar yi régleel ko affaire yi soldaaram réglé boo xam ne kenn mësu koo gis régleel ko affaire yi gouvernement am régleel ko affaire yi réew ma ba nga xam ne daal réew ma nekk na ci nos boo xam ne daal musu caan nekk lu jiitu waaw jamono jooju Firawna ja dee nag ba Firawna ja dee ñu ne ku ñuy fal ñu ne kii Walid ñi rek ñëpp daje rek dal di ko fal mooy Firawna Muusaa moomu mu dal di nekk buuru Misra nag ba mu nekkee buuru Misra moom Firawna dana lekk bët bu set gëléem te dana am ñeent fukki fan soog a dem àll ba bopp musu koo métti ñu ngi bindoon bismillah ci buntu néegam ba nga xamee ne loolu am na nag Iblis dal di ñëw rek déy ko ne ko yow yàlla nga rek ñi dañuy feebar waaye yow soo gisee doo feebar te guddee fan nii nga guddee fan da nga yàlla rek mu daal di ko gëm daal di ne maa alimtu lakum min ilaahin ghayri ba nga xamee nag ne nguuram ngay bëgg a jeex mu génn ci safara mu génne ci bayti maqdis ñëw lakk ñi këru nguuram bi mu dajale bu xaabaam yi ak xamkati bi ne leen gént gi lu mu tekki ñu ne ko benn doom bu góor ñu ci góor ci bani Israëla moo ko soo demee amu ne bon sama nguur du dem daldi fal ay saafam ne leen cëpp ngeen di ngeen gis biir rek ne leen ko passé ni si des bu waree matu rek na ngeen ko taxawu bu ko signé bu góor rek rey leen doom ja bu dee jigéen na ngeen bàyyi ñuy def loolu di def loolu di def loolu te Yohanisu yaay Musa ba nga xamee def na loolu ba mu yàgg nag mu naagu ne léegi nag dana sakk xatam mbaax fekk ñu tam ñu nañ ko bani Israël yi ñooy suñuy jaam ñoo ñuy liggéeyal doom du góor gi rek nga rey bàyyi danañ màggat dee te dootuñu am jaam dañ mujj ñooy liggéeyal suñu bopp mu ne boo nag dana sakk xatam mbaax moo xam ne ci juddu ma baal ko at moom mu sakkoon muy atam mbaax ca la Haaruna juddu kenn reyu ko kenn yonent boobu yetti yonent Musaa juddu Musaa ca atam rey ma la juddu yàlla ko waayam ba yaayam mbee be xam ne leemu wasin ñu taxale ko saafara ñi di ko seet day jëmi bés yaay Musaa dal di wasin doom bi yooyu deful dara saafara ñëw di ko seeti
ba mu déggee saa saane ñëw mu tiita ba fab Musa sànni ko ca furna ba muy toge ci biir safara sa saa saane yi dugg daal di ko visité ne ko yow de diiroon nga wasin nga te gisuñ sa doom yàlla daal di wowal ween ya benn toqat meew ñëkk ca daal di laabal fayam dara ci li niru ku wasin ñëkk ca ñu seet mooy leen man wasinuma ñu daal di ko bàyyi dem bañ demee ba nga xam ne sori nañ nag Musa soro jooy ca biir safara sa Musa koo génne fekk safara sa lakkut ci moom dara yàlla ne ko mu ngoo sooy bon nampal sa doom te sa xel dal nga xam ne duñ ko mënoon dara su fekkee nag nii boo du hula na nga daaj lu waxale def ko ca sànni ko ca géej ga danaa la ko delloosi nampal na fa ay fan xelam dalu daal mu ne daf koy daaj ci waxale daal sànni ko ca géej ga léegi tey ni ci Firawna yi gis ko rey ko ñu ñëw ci moominu ali Firawna fekk ministre la kenn ci mbokki Firawna yi la yaay Musa ñëw ne ko dama am soxla dama bëgg nga daajal ma waxande mu ne ko loo koy defee mu ne ko secret su ma la ko waxee doo ko wax mu ne ko déedéet mu ne ko damaa jur doom ci góor bañ ñu rey ko ma bëgg nga daajal ma waxande ma def ko ci sànni ko ci géej gi waaye daal di dawal ci Firawna rek fekk Firawna ngi toog ci gàngu naayam ñu ñaan ko wër mu daal ne Firawna mu ne ko wéy naa la yàlla daal di ko luuloo ci naxaloo ko taxloo ko mu ne yàjj Firawna ne ko ngane loo wax mu ne yàjj mu ne dóor leen ñu dóor bu muy bëgg a dee sànni ci àll ba lam ñoom jël ci at ci moom mu ne ndaxam fokk ma dem wax Firawna li ma ko bëgg a wax jënd ci Firawna mu ne yàlla la luuloo ko taxloo ko ci naxal ko mu del ne yàjj mu ne dóor leen ñetti yoon mu xam ne daal bu mën a jotal xabaar mu jël ci at ca lay Musa defaral ko wax lewa jox ko moo tax ba Musa ñëwee xoote ne yàlla ko yónni rek moom waa jooju moo jëkk gëm xabaaram dana ñëw ci saaru Xaafir insha Allah Musa yaayam def ko ca waxale wa nag sànni ko ca géej ga garaaw na for ko bu jigéen ji koy nampal mu di ko fay ba du seet paasi wurus ñu indil ko yaayam garaaw na jox ko ne ko nampal ma sama doom ji ma di la jox paasi wurus weer wu nekk yàlla delloo na ko doomam muy nampal doomam ñu di ko fay Musa moomu nag ba màggee yàlla yónni ko ci Firawna de ba nga xamee ne ñëw na waa Firawna bañ mu di ko ñaan yàlla di ko rëbb di ko ñaan yàlla ñeneen ci dara jotu ko mu ne yàlla Firawna nii ak ñim la weddee ak ñim dëngee ñim jéggee dayo ñim bewee ñaan naa ko ñeneen fukki at ngi dara jotu ko mu ne ko seetal sama tur bindi ci buntu këram yow yaa ngi seet jëfam ak xolam man maa ngi seet sama tur bindi ci buntu këram turu yàlla woowu nga xam ne moom la Firawna bindoon ci buntu këram te moom gëmul yàlla toppul yàlla ndem moo ko mën a xaar biir bu ndey ku gëm yàlla bind ko ci sa xol waaw bind ko ci sa kër bon dana la gën a jëriñ ci Firawna de